Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke gaawaan mburit nga saadix nga Baay Faal nga yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaas borom xaas ñoo ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. borom xaas sa retour bi. ñoo jógee Dubaay ak léegi. ci ñaari fan la def. dimanche nga ñëw. lundi bi sax jotoon noppal tey mardi bi ñu ñëw sa kër fekk mu mel nii. mardi day taal borom xaas yi doy na waar. waaye yéeme na waaye sant yàlla xam nga nit ñi moom di wax ni gis nga ko waaye ñun dafay wax ni segam suñu borom lii la ñu nattoo dinañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan du lu ñuy rëy du lu ñuy jëg dañ ci def suñu kéemtalaay kàttan nit ñi seen tawat ñu jéem ci. te sama yaram dafa daw wax naa la ko bi may wàcc ci mbedd mi dem naa ba parce que sama daw gi mooy xam nga kër bu demee ba mënatoo teg ay chaise parce que boo tegee ay chaise nit ñi xajatuñ fa dañu mujj di taxawal loolu dafa xew a doy waar li ñu bëgg rek mooy liggéey bu gën a yaatu li ñu bëgg liggéey yàlla ñu gën ko cee def lii rek la de waaw mooy mbir mi daal loolu daw suñu yaram lii nekk fii mais waaye borom xaal lii nii nekk fii ci mbooloo nii di nga leen consulter ci journée waaw léegi nag moo tax ñiy kaas lay xamal lii rek gis nga tey boo ñëwee gisoo sëñ bi du war a met ñi ngi sëñ bi diir ba mu ñëwee ku ne ndékk laa ngi ne añ duñ ko tal parce que dañuy dem ba ndeysaan da ngay toog temps bi ngay toog di lekk sax doo ko bëgg ndax nit ñi da ngay jàpp ni ñu ngi ci ay kii ak yooyu moom daal yéeme na nit ñi comprendre nit ñi ba taal lekk sax duñ ko tal ak naan ñoom it nañ ñu comprendre ba su gisul sëñ bi peñe mer lii rek lañ ci wax daal waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah